لرب الكريم الواب في الخير مبودي ci ndigalul xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér ak ci ndigalul Serigne Alhaaji Modou Ka xalifa Serigne Moussa Ka ci kilifteefu Serigne Alhaaji Fadilou Ka xalifa Serigne Modou Kabir Ka Serigne Abdou Lahad Ka moom Serigne Modou Kabir Ka ñu gën koo xam ci Serigne Abdou Lahad Ka Werakan moo leen di yëgal bisum ñaan ak sant ak fàttaliku gu ñuy defal maamam Serigne Moussa Ka Werakaanu Bamba war a amee ci Touba Ndiliki aljuma ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru juin atum 2022 ji ñu nekk war a dëppoo ak guddik ñaar fukki fan ak juróom ci diggiw tabaski nekkoon guddi gi turandoom Seydina Moussa alayhi salaam doon deeyaale ak boromam te Serigne Moussa Ka Werakaanu Bamba digle woon ko ci ak nekkam boobule bis moom la Serigne Abdou Lahad Ka moom Serigne Modou Kabir Ka moom Serigne Moussa Ka di fàttali mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nee na mi ngi koy yëgal mbooleem njabootu ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim Rasul bàyyiwul kenn di ko yëgal mbooleem njabootuk cheikh yi àndoon ak ku tedd ki Serigne Touba di ko yëgal kilifa diine yi waaye it bàyyiwul kilifa aada yi nee na it fàttewul wala réem yi nga xam ne ñi ngi nekkee ci languk politique gi lee moo xam ñu nekkee ci pouvoir bi ak ñi nekkee ci opposition bi di ko yëgal kilifay administration bi nekkee ci département bu Mbacké nee na bàyyiwul kenn ci fàttali boobi le bis ñu war cee ñaanalaale waajuram ñu fi bàyyi ko bu yàggul di soxna maam Xadijatu Si moom Serigne Malick Bassine Sy ak mbooleem way dawlu yépp programme bi nii la fas yéene tëddee bu ñu xëyee danañ amal njàngum alxuraan njàngum xasida salaatu ala nabi bu ñu demee ba 14h jàpp 15h ñu daal di amal ay bernde gannaaw bi nag de ñu daal di amal cérémonie officielle bu am solo ka war a def waxtaan wi di Serigne Saliou Samb ñu fas yéene tànn thème bu am solo waxtaanee ko mu di mbindum ku tedd ki Serigne Touba ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye it de mbindum Serigne Moussa Ka Werakaanu Bamba ci Serigne Touba bu ñu noppee daal di jublu ci njàngum xasida mi jàngkat yu takku danañ fa teew ña war a jiite moom la njàng di Serigne Modou Mamoun Jongu ak Serigne Mara Seck ak yeneen i jàngkatu xasida la des ca guddi ga ña ko war a fanaane di daaira soppey Serigne Moussa Ka mbokk yi bis baa ngoog ka Serigne Abdou Lahad Ka moom Serigne Modou Kabir Ka Werakan di ko fàttali mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi muy bisub ñaan ak sant ak fàttaliku bu ñuy defal maamam Serigne Moussa Ka Werakaanu Bamba mu war a yemoo ak aljuma ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru juin atum 2022 jile ci weeru wolof mu war a nekk guddik ñaar fukkeel ga ak juróom ci diggiw tabaski Serigne Abdou Lahad Ka Werakan di ci woo ñépp